alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sabi ridwani wa tamkin mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu leen nuyoo di sant borom bi subhaanahu wa taala te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadin il Muntaxa Mbakke di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba mbooleem naal yi mu naala liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu àggale ko te mottali yéeneem te ànd ko ñun taalibe yëpp. noonu la ñu nuyoo sunu buntu ci kër sëriñ bi muy Cheikh Mamadou Bassirou xalifaab Cheikh Babacar Sadikh Ndir di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi lool. gannaaw loolu mu mel ni ndigal dafa bàyyeekoo ci Cheikh Mamadou Muntaxa jaar ci moom sëñ Bassirou Ndir wàcc ci mboolem njaboot gi muy bis bi nga xamee ne moom lañ daa baaxoo amal ca Mbusa Ndir muy bisub Cheikh Babacar Sadikh Ndir. sëriñ bi nag nee na mi ngi ci woo jullit yëpp di ci woo taalibe yëpp di ci woo mbooleem ñëw bokk sëriñ Touba di ci jiital Cheikh Abdou Hakim Mbacké ibnu Cheikh Moussa Bassirou di ci woo mbooleem Cheikh ñu bokkal sëriñ Touba buñ ci tuddee Cheikh Babacar Thiergane Ndiaye njabootu Cheikh Babacar Thiergane Ndiaye ak njabootu Cheikh Aliou Diouf Lambaye day mel ni danañ yóbbaale mbooleem Cheikh yi bàyyiwuñ kenn mi ngi woo ñëpp di feddliwaat ndigal la nga xam ne da ko fekkan ay magam daa leen ko jox yéen waa daayira bi sëriñ bi nee na mi ngi feddliwaat ndigal loolu di xam ne bis bi kat ëmb lu dul moom kon lépp loo xam ne daa ngeen ko ci def mi ngi leen ci soññaat bu baax te di ci rafet njort bis bi nag mi ngi doon ñaar fukki fan ci weeru saxbaan wi dëppoo le 9 février sëriñ bi nee na nag lam ci daa jiital rek ba léegi loolu lay soññee di ko ci jiital te di leen ko bàyyiloo xel bu baax a baax muy njàngum alxuraan mi ci njiital sëñ Bay Ndiir mi nga xamee ne nii moo fi toog jataayu sëriñ Maam Mandir Faboy di ko ñaanal mooy mu yàgg fi lool te wér sëriñ bi nee na bis bi ëmb lu dul moom kon nag mi ngi leen koy jàppaloo bu baax di ko yëgal mbooleem jullit yi di ko yëgal taalibe fu fi maa nekk di soññaat ñëpp it ñu gën a góorgóorluwaat bu baax ba li ñu sëñ bi digal di ci soññaat ñëpp ba li ñu sëñ bi digal ni mu ko bëggee ñu góorgóorlu ci ba amee ko nu kawee suñ jort ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yóbbuñ ci ak jàmm te lépp lu ci waay yéene yàlla na ko yàlla defal bi barakati Xaadimu Mustafaa. auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naa lii mu laal ci liggéeyam Serigne Touba bi mu mottali ko dañ ànd ko moom naka noonu lañ koy ñaanal bu baax Cheikh Mahamadul Bassirou Ndir mi fi toogee jotaayub Cheikh Babacar Ndir suñ borom sàmm ko te yàggal ko fi di ko ñaanal Serigne Mbaye Ndir mi fi nekkal bi fi doon xalifa Serigne Maam Mandir Faboy ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi rek di santaat baax Serigne bi nag ci li nga xam ne suñ borom defal nañu tawfeexu ñu fekke woon ko fekkewaat ko di waajal bis boo xam ne saa buñ toll fii rek xel yëpp dem ci muy bis boo xam ne dañ ciy fàttaliku sunu jàmbaar ja Cheikh Babacar Sadikh Ndir ci loolu nag ni ko sëñ Muntaxa waxee rek gannaaw nun ñuy woote yi lan jiital ca woote ba dañoo woo suñuy mbokki jullit woo suñuy mbokki taalibe woo suñuy mbokki dëkkandoo ñu duñu wuy si mu mel ni fa ñu wuy si nag dëkk la boo xam ne lu jiitu ñii di ñëw ki nga xam ne moo ko sañcoon muy Maam Mandir Faboy da ko sañcoon ci di fa mottali si lislaamam sañcoon ko it ci sañcun wu wér woo xam ne ñëpp xam na ne lislaam moom bokk na ci dëkk yi mu fa jëkk a siiw ci lislaam ci muso kon nag bu ñu fa dee màggal koo xam ne kooku it ab cëram lépp dafa feeñ ci Serigne Touba muy Cheikh Babacar Sadikh Ndir ci wuy ji boobu nga xam ne wuy ji woon na ko Serigne Touba ca wuy ji bu siiw bu wér bu leer boo xam ne la mu fa jëlee ñi ko fa jëlee bariwut ndax kaay wuy Serigne Touba ci moom rek lañ déggee ñu wax ko keneen ku mu mën a doon it dégg nga Serigne Touba dem wuy ji ko waaye moom nag Serigne Touba moo ko tànnaloon loolu jaarale woon ko ca maamam ju sell ja muy Maam Mandir Faboy mu dem wuy ji ko kooka nag buñ koy fàttaliku war ko fàttaliku ci njàngam alxuraan ak xasida mooy lañu gàttandoo bis ba la ca doole ko it di woo mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëriñ bi di woo mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal lislaam bi waaye di woo mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal làmbaay bàyyiñu kenn ñun ñi woote it nag maa ngi santaane képp koo xam ne yaa ngi ci biir Mbuso te mbégam sëriñ bi di sa mbég nga xam ne dangaa woo ay nit ñu ñëw di la wuy si ki lay wuy si nag dafa am lu ko tax a jóg muy dafa yaakaar ju rëy doo xam ne lam yaakaar am na fa muy tuyaaba ak dolliku ak xettaliku fii ñu nekk ak fa nu jëm ëllëg
comme am na fa nag yéen ñi leen di woo ñu leen di wuy si bu nu ñëwee da ngeen di fexe ba fekk ña leen di woo melokaan boo xam ne bu leen te wuysee lañ doon bëgg lépp dañ ko mën a am kon ñi ngi santaane kenn ku nekk ci nun mu bàyyi xel ña nga xam ne ñoom la woo ñu leen di wuy si ab yar ak taalibe moom la ñu xamee alxuraan ju sell boole ko xasida ak berndeel ganña ci sa kanam berndeel ganña ci la nga xam ne moom lañ baaxoo terale doomu aadama loolu ñu ngi koy santaane kenn ku nekk te yeewoo ca dëkk ba nga bàyyi loolu yi xel gannaaw loolu it ñu ngi woo mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokk sëriñ bi ni ko Cheikh Mountakha waxee ñu ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ séq làmbaay buñ ne làmbaay nag na dëkk bu nekk jàpp ne tudd nañ saw tur woo nañ la ca bis ba rawatina dëkk yi nga xam ne buñ tuddaan mbuso tudd leen buñ ca tuddee mbëri dama cadd ba ca jokkaan ñoo ñii xam ngeen ne seexi mbuso lañu li tax ñu seexalee nag mbuso nag buñ daan tudd alxuraan bu njëkk mbuso la ñuy tudd dëkk yooyu yii kon bu ñuy wootee buñ leen tuddee buñ leen tuddee ñëpp mën nañoo daxañu ci biir kon ñu ngi santaar bu baax di ñaan bu baax Cheikh Mahamadou Ndiir moom Cheikh Babacar Sadikh Ndiir suñ borom dolli leeram te taaf ñu ci barkeem ndax kenn ku ne xam na ne liggéey bi ci loxoom la jógee ñëw ci loxoom Cheikh Mahamadou Bassirou Ndiir mu daan ci doxin woo xam ne kenn ku nekk gis na bu bis bi tolluwaa fii itam jëpp mooy fàttaliku jàmbaaram ja yaakaaram ja Cheikh Babacar Sadikh Ndiir loola nag mu bàyyi ko fi Cheikh Mahamadou Bassirou Ndiir fas yéene ko ànd ak taalibe yi ànd koog donga yi ànd koog mbokk yëpp fas yéene lépp loo xam ne moom la ca magam yi doon taxawee ak waajuram yi mu mottali leen mboolem seen naal yéen fi bàyyi woon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum yéen bokki Touba Mbuso di doom yi ak jarbaat yi ak rakk yi kenn ku ne noo ngi leen nuyu ci sa tur ak sa sant di ñaan daje bi yàlla nanu ko daje téeméeri at yu ànd ko wér di ñaan Cheikh Mountakha mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg yàlla guddal fanam te yàggal ko fi nu yàgg ànd ak moom sëriñ Bassirou Ndiir mi nga xam ne mooy xalifaab sëñ Baba Ndiir yàlla guddal aw fanam te may ko wér sàmm mboolem dëkk ba musal mboolem dëkk ba nun nag sant nañ yàlla bu baax a baax ndax li tax nu sant yàlla bu baax a baax bi nu yàlla cëralee sëñ Baba muy kenn ci nitu lislaam di kenn ci nitu diine muy sëñ Baba kon képp kuy nokki te dëkk ca tund wa amuloo fee sëñ Baba ndax jariñ na la lu ëpp loolu kon dañuy sant yàlla bu baax a baax bisam bii fekk nu fi noo ngi woo mboolem ku dib jullit bàyyiwunu fenn bàyyiwunu ñenn li nu soxla daal ca bis ba mooy ku ñëw àndal ak yar ak teggin soxla nañu fa njàngum alxuraan lool soxla nañu fa xasida lool ñaan ci jëmmi yàlla ak yonent bi yàlla wàcc jàmm ci àdduna wàcc ko ci réew mi nun nag sunu cant fi ñu koy tàmbalee mooy ci doom yi ak jarbaat yi ak sët yi ndax bari na ci ñoo xam ne tey mën nañ maa xam waaye xaw ma leen man waaye nag yàlla dogal na tey ci lu baax la ñuy nekk ci lu baax la ñuy yëngu muy gone yii fi nekk yëpp ci lu baax ak lu rafet rek ci la ñuy yëngu kon yal na yàlla guddal seen i fan te mottali seen ak ndaw te yàlla yàggal leen fi ci darajaay yonent barke Cheikhul Khadim may santaane itam mbooleem gone yi nii ngeen def tey de rafet na lool sunu xol sedd na ci suñu wootee te daayira ku ko man na nga jéem ku yitte tënkut na nga jéem a ñëw teew dégg wax loolu daal rafetlu na te maa ngi leen ci sant maa ngi leen ciy gërëm di leen ci ñaanal yàlla waaw ñii nga xam ne ñoo jiite daayira bi ak ñii nga xam ne ñooy toppatoo daayira bi ay jàmbaari lislaam nañu ñu bëgg diine lañu ñu bëgg lu baax lañu kon yàlla yàlla guddal seen fan te yàlla yàggal leen fi taxawu leen nii ñu ko waxee nag sëñ Mountakha ni mu ko waxee sëñ Fall Ndiir mi waxee ko noonu loolu la ñuy soxla ku fa ñëw ci dëkk ba daal lépp lu ñuy tere fa Touba ña ngi koy tere fa Touba Mbuso sëñ Baba moom amuñu payam kon bisam bu ñëwee ku fay ñëw da ngaa war a ànd akub yar akub teggin akub silwice nun ñi nga xam ne nun la ñuy fekk si it nu génn fas yéene jàppale gan ñi teral gan ñi ngir yàlla ak yonent bi jëmi sëñ Baba te sëñ Baba di moom moo wax lan boppam ne man Baba de am naa pay ndax ku dégg sama tur wi damaa bëgg nga xettali ko yomal xiyam kon nun ñii di ay sëtam ak ay taalibeem war nañoo góorgóorlu lu nu man ak lu nu munut nu def ko ngir sëñ Baba ndax sëñ Baba kat jar na ko sëñ Baba ëpp na ko de kon nag dañuy ñaan xalifaam bii nga xam ne moo fi ne muy sëñ Bassirou Ndiir yàlla na yàlla yàggal ko fi lool guddalu fanam ak i rakkam ak bokk yi ma ko bokkal ñëpp sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp yéen ñi jore daayira bi daal man awma seen pay yàlla mi am pay yàlla na yàlla fay leen te guddal seen i fan jërë ngeen jëf sant nañ bu baax aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziyaara di leen balu ak di leen baal di tuub ci kàddu gi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati ci kanam kilifa yi waaye day loo xam ne ni da di ndigal kon nag ku dégg kàddu gi na xam ne comme nin baaxoo koo amale
ca Touba Mbuso Ndiir muy màggalu Cheikh Babacar Sadikh Ndiir gi nga xam ne mooy dëppoog le 9 février 2026 ci la ñuy woo képp koo xam ne nii jullit nga mbokk taalibe nga xam ne nii tamit ñin daan àndal liggéey bi ñoom ñëpp ñoo leen di woo ci bis bi nag day loo xam ne boroom du Mbuso rek a ko moom comme ni ma ko baaxoo waxee boroom kuy dégg turam rek am nga ci cër ba tax na képp koo xam ne ni yaa ngi dégg woote bi ñu ngi lay woo ca bis ba waaye du tee tamit ñi nga xam ne nii ñoom lan daan àndal liggéey bi ñu ci jëf-jëfinu rafet tamit du tee ñu woo leen ca bis ba ku ci mel ni soxna Aïda Mbodj directrice générale DER ñu ngi koy woo ca bis ba di ci woo tamit docteur Assane Ndiaye maire de la commune de Lambaye di ci woo soxna Fatou Faye coordinatrice Pastef Lambaye di ci woo monsieur Medoune Lo responsable politique Diamatiada di ci woo tamit monsieur Abdoulaye Ngom sous-préfet de Lambaye di ci woo monsieur Sall commandant brigade gendarmerie de Lambaye di ci woo tamit monsieur Pape Momar Ngom maire de la commune de Ngogom di ci woo monsieur Djibril Thiaw maire de la commune de Réfane di ci woo monsieur Yankhoba Ndiaye responsable politique Mekhe Lambaye di ci woo tamit monsieur Cheikh Ndiaye ancien maire de Lambaye di ci woo tamit monsieur Ndongo Faye maire de la commune de Gawane di ci woo le ministère des MTA ñu ngi woo képp koo xam ne rek dégg nga sa tur ak ku ko déggul ndax Mbuso ku fa ñëw loo fa jëf sa bopp nga ko jëfal kon ñu ngi woo ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu saxadatu daare ni defal ñu tawféex defal ñu xéewal yu yaatu ban àgg ci jàmm ba defee ko nu kawe suñ njort ñoo ngi ziyaar ñëpp di baalu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen balu xaq bu baax te di leen balu xaq di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal defal ñu tawféex ak taysiir defal ñu saadatu daarayni ba bis bi nga xam ne moom la ñuy waaj di ko séentu muy bisab Cheikh Babacar Sadikh Ndiir fee ca Mbuso suñu borom yeggale ñu ci jàmm defal ñu ci saadatu daarayni defal na ci lu kawe suñu njort bis boobee nag ñu koy tàmbalee ci alquranul karim ku xam Mbuso xam ne bérébub alquran la waaye dëkkub daara la kon nag buñ koy fàttaliku jàmbaar ji di Cheikh Babacar Sadikh Ndiir ñu war koo tàmbalee ci alquranul karim ak xasida ak it lépp loo xam ne dafa jëm ci sikrullahi wala salaatu ala nabi ñu ko ciy tàmbali fas yéene ko caa jeexal itam ndax lépp dañ koy màggal ngir mu dëppook sunna li nga xam ne mooy suñu wasila Seexul Xadim li nga xam ne moom la daan màggale rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci juddoom nga daan wax ne ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bis diyaadil minnati li muxlisil muazzami nga xam ne ci loola rek lañ koy dëppale ngir bisab Cheikh Baba bi suñ ko waxee dañ koy dëppale ak bisab Sëriñ Tuubaa rek ndax la Sëriñ Tuubaa bëgg moom la Cheikh Baba bëgg la Sëriñ Tuubaa di bañ it moom la Cheikh Baba di bañ ci la doon woo mbooloo mépp ci la doon woo taalibe yëpp ngir jàng alxuraan ak tege ci siraatal mustaqim ak yar nit ñi ak xamal leen yàlla ak jéem a leen a yóbbu ci suñu borom ci foofu rek la tegoon tànkam ba tax tey ñu koy fàttaliku ci jéegoom yooyee ngir taasu ci barkeem itam kon bis ba dañ koy tàmbalee ci alquranul karim ci bu 9h jotee dañ koy tàmbale ci njàngum alquranul karim ci ndigalal Serigne Mbaye Ndiir Touba Mbuso sanc ñu ciy woo mbokki jullit yëpp mbokki taalib yëpp mbokki daara yi nekk tund Lambaay yëpp ñu ngi leen ciy woo ci seen teewaay bis boobu nag suñ jàngee alquran ba noppi dañuy continuer ci gan ñi dalal gan ñi berndeel leen ndax it loolu lépp ci màggal gi la bokk ndax it gan dañ ko war a teral dañ ko war a dalal dañ ko war a berndeel buñ ci noppee nag bu demee ba boori 4h dañuy ànd ak daayiratu wa kaana haqqan alayna nasrul muminin yi nga xam ne moo nekk Touba Mbuso sanc ñoom ñooy tàmbali njàngam xasida ma dalal gan ña bu noppee buñ jullee tàkkusaan ba noppi dañ ci ànd ak cérémonie officielle bi nga xam ne moom la ñuy amal at mu nekk foofee ca béréb ba bu ko defee ci teewaayu kilifa yëpp ak mbokk yëpp ak taaliba yëpp buñ noppee ci loolu dañuy dallu ànd ak gan ñi ba guddi bu demee ba minuit dañuy continuer nga xam ne mooy njàngum xasida yi waaye dañ ciy ànd ak kuréel nuuru daaray ni bu ndondal koddu ngoy
bu noppee itam dañuy continuer programme bi rek ànd ak waa daayira Matlaboul Fawzeyni Touba Moussa Ndir kuréel 1 kuréel 2 ba kuréel 3 noonu la njàngum xasida ma di wéyee ba asamaan set ndax mu nee ba 4 heures Serigne Khadim Gueye moom mooy yeggale guddi ga bu nu demee ba asamaan set Serigne bi dana génn ñaanal taalibe yi soññaat leen ñaaxaat leen yeewi leen ba déwén ak jàmm incha allah kon ñu ngi ci woo mbokk yëpp ak taalibe yëpp wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin kon nag mbokk yi bis baa ngi noonu ñu bàyyi ko xel te waajal ko bu baax rawatina yéen daayira yi nga xamante ne yéen la sëriñ bi jiital ci liggéey bi ci njàngum alxuraan ak ci njàngum xasida naka noonu it ñu ngi ciy soññ mboolem ñi nga xamee ni ñu ngi ci biti waa Amérique ñu ngi leen di soññ ci liggéey bi di ci soññ waa Italie di ci soññ waa Espagne di ci soññ mboolem doomi Mbusa foo nekk ak hôpital bi rek ñu ngi lay soññ te di la xamal ne bis bi kat sëriñ bi nee na amul lu dul moom te it mi ngi sàkku ci ñëpp bis bi buñ ko yemale fenn lépp luñ ci ma def ci lu baax rek sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññ bu baax a baax a baax ni ma koy waxee te di ci rafet njort bu baax di wax ne mbooleem la nga xam ne ni kilifaam yi ko jiitu woon noonu lañ àndewoon ak yéen noonu la fas yéene ànd ak yéen lii la ñaanal bu baax suñu borom dolli ak leer ci ñoom muy sëriñ Sidi Ndiir mi nga xam ne ni moo njëkk a taxawee liggéey bi ak sëñ Mouhamadou Ndiir mi nga xam ne moo fi bàyyi ko bi yàggut ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu leeral seen i bàmmeel ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yokk seen i leer beneen bi it yokkute gi nga xam ne amaana ci liggéey bi te lépp rek bàyyi ko ci ndigalu sëriñ bi xam ngeen ne Mbuso ndaka jekk benn lañ wan ku leen xam leen ci bennoo ku leen xam leen ci njullite ku leen xam leen ci islam ku leen xam leen ci nangoo liggéey ku leen xam leen ci it yar seenu njaboot ba loola waral tey jii njaboot gi bi ñu àggee ci lii mu woyof lool ci ñoom ndax mel ne teel na leen ko tàmmal kon nag ñu ngi wax alhamdulilah di sant yàlla bu baax a baax ni nga xamee noonu lañ koy dundalee ci penc mu mag ma noonu lañ koy dundalee ci penc Mbusa sanc ci wakaana xaqan ñoom it noonu lañ koy dundalee niñ koy dundalee fee rek bernde jàng alxuraan jàng xasida te loolu lépp rek ci ndigalu sëñ bi la xam ne bis bi sëñ bi nee na bu sañan fenn fu nekk dafay dégg am jàng bu sañan fenn fu nekk nit dana fa nekk ba ci bitib dëkk bi sax bu sañan ay nit danañ fa nekk di berndeel ak a jàng xasida kon ñu xam ne loolu ak yokkute la loolu ak jëm kanam la loolu it lépp maanaam wane ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa amul tànk gannaaw waaye tànk kanam la am loola waral niñ koy dundalee ca Mbuso noonu lañ ko dundalee ca Mbuso sanc ci wakaana xaqan ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawee loolu ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu nangal ñu ñëpp ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yóbbuñ ci bis ba ak jàmm te yàggal fi Cheikh Bassirou mi nga xam ne ni mooy xalifa Cheikh Babacar Sadikh Ndir ba lépp loo xam ne naal na ko liggéeyal wajuram wu tedd wa mu liggéey ko te ànd koog ñun di ñaan suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne ni mooy defar bis ñi ngi koy ñaan bis bi mu yóbbuñ ci ak jàmm te lépp lu ci waaye yéene ci lu baax ak lépp lu ci waaye naal yàlla na ko suñu borom yombal yàlla na suñu borom defal ñu tawfeex yàlla nañ suñu borom defal ñu ak wir yàlla na suñu borom gën ñoo dëgëral yàlla nañu suñu borom gën ñoo boole yàlla suñu borom yokk xéwal yi bu baax a baax ba lii seen yéene yéen ñëpp kenn ku nekk mën koo def ci barke Seexul Xadiim. waaw jërëjëf Serigne Mountakha ci noonu mu foofu mu daaneel rek mu mel ni liggéeyal waaju baax waxtu wu nekk rek day yokk ci yokkute googu nag nga xam ne dañ daan ànd liggéey bi waxtu wu nekk Mbuso gu ndaw ak Mbuso gu mag kon yaakaar naa benn dëkk la benn jubluwaay lañ benn yitt lañ am jenn bëgg-bëgg lañ am muy liggéeyal Serigne bi rawati nag li nga xam ne moom lañ am muy Cheikh Baba Ndir bi ñu demee ba xam ne màggal gi liggéeyub Serigne bi daf cee tàbbi mu war a yokkute googu moo tax nañ ko daan taxawale fële noonu la continuer ba àgg ca dëkk bu ndaw ba naka jekk daa lañ ko taxawal waaye fanaane gi nag ci at yii lañ ci am ndigal di ko fanaane noonu it lañ koy defee na nga xam ne noonu la koy defee fa Mbuso daal noonu la koy defee fa Mbuso sanc la ñuy bañ fa Mbuso it moom la ñuy bañ fa Mbuso sanc maanaam def ko ci njàngum alxuraan ak xasida ak jokk bokk ga ak berndeel gan ña bu bët setee Serigne bi yeewiwaat mbooloo bi ñu dem ànd ko nag waa daayira Wakana Haqqan ñi nga xam ne ñoo yore bis ba di ko màggal ci njiital Serigne Mbaye Ndiir kon noonu rek la ñuy woote waat ñëpp rek ñoo xam ne liggéeyub Serigne bi moo yokk ba toll foofu ñu ngi siyaar ñëpp di jégalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah.
bil